Bismillah inna wani yàlla barke borom Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridina sadi lisaani nawir janaani saafil amaani wa sid baraye barke borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi tuubal yàlla te di leen tuubal di leen siyaare di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla sama borom boo leen jégal ñu ngi jiital ci nuyoo beeg siyaar bi nag alxalifatul am Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal yàlla sama borom yàggal ko fi lool te may ko wér waaye noonu la ñuy siyaare tamit Serigne Modou Amdi Yacine Mbenda mi fi teew jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla sama borom yàggal ko fi lool te may ko wér di wàcce nuyoo boobu nag ak siyaar bi ci ki nga xamante ne ni waa Daaru Salaam ñëpp ñu ngi leen di siyaare mu mel ne tey ñu ngi nuyu tamit mbokki site internet yi rawatina Moukhaddamatoul TV bi nga xamante ni tey moom la ñu àndal ñëw teew fii ci dëkk bi ñuy wax Touba Ngay Ngay waaye ñu fekk si fi kan Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Asfale Mbacké moom alaaji Serigne Tako moom maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam mu amal fi nag bis bu rëy bis bu màgg boo xam ne mën na ni ñu ngi ci 3e édition boo xam ni mi ngi koy def fii fi Touba Ngay Ngay ànd ko mbokki taalibe yi di bis bi nga xamante ni moom la maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ajali ji woon Serigne Touba Makka ànd ak gaa yu góor yàlla ya mu àndaloon ku ci mel ni Serigne Fallou waaye Serigne Mbacké Bousso ak ñeneen ca mag ña tey jii mu di ko màggal fii tey nag ñu teewoon fi ànd ak Moukhaddamatoul TV ñëw di doon couvrir programme bi waaye ñu fekk fi tamit ay jëwrin yoo xamante wax dëgg yàlla ñu ngi ànd ak ñoom ci waañ yi rawatina sunu rakk ñu ngi taxaw ak moom bokk ci kenn ci jëwrin yi di góor gi Mbaye ñu gën ko xam ci Matar Mbaye ñoo ngi koy siyaare bu baax waaye tamit di siyaare sunu yaay Nogay Sarr mi nga xamante ni tamit wax dëgg yàlla mooy jëwrini waañ yi di borom baax ñoom ñu ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké ci liggéey bi kon xam naa ne duñ sori góor gi yow la ñuy njëkk a jox kàddu gi rek buñ la bàyyi nga nuyoo mbokki site internet yi rawatina Moukhaddamatoul TV ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki ñi lay seetaan mbokki site internet yi. asalaamaaleykum ñu ngi sant bu baax sunu mbokki not TV yi Moukhaddamatoul TV ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen ñaanal bu baax tey sàkku ci mboolem loo xamante ni moo leen tax a jóg yàlla nañ ci daje ngërëmu Serigne Touba man nag damay wax ci turu mooy turu maam Cheikh Ibrahima Fall muy jëwrinu Baye Fall yi di Matar Mbaye di sun mbokk Baye Fall yi nga xamante ni ci suba ba léegi wala démb ba léegi ñu ngi ci liggéey bi ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonante bi di sant Serigne Cheikhouna mi nga xamante ni mooy borom bis bi mu xam ne bis bi nga xamante ni moom lay màggal mooy maam Cheikh Anta bi mu jógee Makka bis boobu lay màggal nii kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal sëriñ bi mu yàgg koo def ay ati at ci dooley Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall ñun nag dañoo amul lu may maam Cheikh Ibrahima Fall mu jël bis bi yëpp liggéey bi jagleel nu ko ñun Baye Fall yi nga xamante ni ñun daanaka ñun lu jot ci bis bi dañ cee war a taxaw def ci suñ kéemtalaay kàttan ginnaaw bi ñu ko sante bu baax di ko ñaanal nag di yàgg koo teewaay ati at barke Cheikhul Khadim di sant bu baax sunu yaay Nogay Sarr mi nga xamante ni mën naa ni moom mooy yaayu daayira bi fu ñu geesoo dañ koy gis ci sun ginnaaw mu dinu teg ci yoon dinu tette dinu ñaax moom moo fi nekkal sunu yaay après xam naa ni dañ koy jox rek mu jël kàddu sant mbooloo mi mboolem koo xamante ni daje nga fi rek yàlla nañ ci daje ngërëmu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan. waaw Baye Matar bala ñuy àgg ci sunu yaay rek ñu bëggoon a xam tamit liggéey bi comme yéen ay Baye Fall yi bi ko sëriñ bi jëlee teg ko seen loxo pour ngeen taxawoo liggéey bi rawatina waañi maanaam ban satisfaction la def ci yéen. mooy comme ça mi ngi mel ni ñun dañoo nekk ay soldats yoo xamante ni dañoo jóg taxaw rek ngir bëgg a liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ibra mi ngi mel ni koo xamante ni da doon li ma ko mën a waxee ci mbëri làmb yi nga entraîné pour war a bëre mën naa ne noonu la dikkee ci ñun buñ gisee bépp liggéey boo xam daa jëm ci yoonu Serigne Touba Cheikh Ibra dañ ci sawar am ci yëg-yëg dox ci ak pëseef lépp ngir sàkku ci ngërëmu Serigne bi mboolem loo xamante ni ñu ngi ko ci sàkku nag yàlla nañ ko ci dajeek moom ci dooley Serigne Touba maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan ci dooley Serigne Touba ak maam Cheikh Anta borom gaawaan mooy kàddu yooyu nga xam ne mu ngi tukkee ci Serigne Matar Mbaye waaye ñu gën koo xam ci jëwriñ nga xamante ne nii moom moo fi nekkal Baye Fall yi ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool bu ko defee tamit ñu ngi kenn ci sunu yaay yi ku ci mel ni sunu yaay Nogay Sarr moom mi nga xamante ni moom mooy jëwriñ ni waañu ci wàllu soxna yi dañ koy bàyyi rek mu nuyoo mbokk internet yi Moukhaddamatoul TV bu ko defee ñu dikk ak moom ci question yi yaay ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kàddu bi ci kaw. maa ngi santati maa ngi sant sëñ Cheikhouna Mbacké bu wér a wér a wér a wér bis bu rëy bu màgg bii mënu saxalal ci suñu dëkk bii di ngay ngay ñabal waaw noo ngi ko ci sant di ko ci gërëm di ko ñaanal yàlla mu gudd fan lool te maa dafa wér di siyaar sëñ Sidi Mbacké te di ko ñaanal yàlla mu am fan gudd am na gudd fan siyaar bi noo ko yëkkati ci ngay ngay ñabal di ko tegi loxo sëñ Modou Gaye imaam mu teg ko ci tidali ko ci dëkk bépp
nun nag danoo sant yàlla suñu borom doolu ci lan ko santan ndax sëñ bi danoo jox cër bu rëy cër bu màgg bu jóge ci maam Cheikh Anta Mbacke mu waroon koo teg Gaawaan nu di ko fa fekk mbaa mu yóbbu ko Touba nu di ko fa fekk mbaa mu yóbbu ko Njaaréem nu di ko fa fekk mu yëkkati ko nag dugal ko ngay njabal bii kon nun sëñ bi amatuñu payam yàlla mi am pay mag borom Gaawaan yàlla na ko fay ngeen gi pay te mu gudd fan lool te maa ko wér mënuñu koo fay daal mënuñu ko fay yàlla na ko yàlla borom Gaawaan fayal nun nag ay taalu bi rek ay saadix fu nu woo ci biirum sëñ Gaawaan dañ ci sawar lool ndax moom la ñu dund moom la ñu bége moom la ñu gëm moom la ñu am yàlla tax waaw moom la ñu bëgg moom la ñu gëm tey moom la ñu xam xam naa yaay tamit bala ñu laa bàyyi dinañ la laajaat rek comme li nga xamante ni yàgg ngeen koo ànde ak sëñ bi nga xamante ni nii wax de comme ni nga ko waxee rek bis bi bu ko jëloon yóbbu ko Touba wala mu yóbbu ko Daaru Salaam wala Njaaréem di ngeen ko fay fekki waaye Serigne Cheikhouna mission ci ngay lan nga nu ci mën a wax ci bi nga xamante ni am na ndigal ci dël ko fii ci ngay ñu war a mën a ànd ak mbokk taalibe yi liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul rawatina maam ju tedd ja maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam mu ànd ko yéen mag ñi lan ban dund ngeen ci am ak lan lay def ci yéen luñ ci def ci noonu seral suñu xol dundal suñu dëkk lu fi amuloon rek lu fi amul manqué woon ci ngay ga am na fi ndax jëmmi sëñ Cheikhouna Mbacke lépp nag ci moom la bég nañ ci bu wér a wér dem nañ ba gis ci suñu bopp te moo ko tax a gis dëgg la ndax métti war na lool ndeysaan waaye tey seddal na lépp Mbacke yal na ko yàgg te ànd ko wér jigéen ñii nag ñun mënuñu leen a fay ba ca jigéenu ngay njaayeer ñoo ngi nii takk seen laxasaay nekk ci dëkk bi xooluñu leen seetuñu leen laxaso rek ànd ak ñun mbirum sëñ Cheikhouna Mbacke nii ba keroog mu sedd kon ñun waa Njaayeen ñoom amatuñ seenu pay ñoom waa Njaayeen bu sa Njaay ñoom ak ay àndandoom ñëpp mënuñu leen a fay yàlla mi am fay yal na leen fay sëñ bi moom danoo békki moom ba li mu defal ci ngay gii sunu la ma lot na ci di ko wax dëgg la xanaa di ko ñaanal rek kon gudd ak wér gu yaram mu ànd ko noonu ci barke borom Gaawaan waaye bis bi ci barke borom Gaawaan mel na ne nekkul ni ngay rek la parce que daa mel ni Njaayeen Danga Kër Masamba Mbufta dëkk yi ko wër yëpp ñu ngi fii tey tase fii waaw loolu tamit yaakaar naa ne tamit war nga am loo ci indi dëgg la yëpp ñëw yooyu nga xam ne teew si nañ fii tey jàppale leen ci bis bi teew si nañ fi ñëpp Kër Masamba kenn desul Danga kenn desul Ngeer kenn desul Pire kenn desul Mbufta kenn desul góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi ci dëkk bi kenn ku nekk nag di jàpp fa mu baaxee ndax bis bi jaral leen lu ne nag kon ñoom it amuñu seenu fay yàlla mi maanaam fay te borom Gaawaan yàlla nu leen fayal leen di fay waaw yal na leen yàlla ak borom Gaawaan fayal loolu di kàddu yi nga xamante ne nii tukkee na fii ci Touba ngay ci bis bi nga xamante ni Serigne Cheikhouna Mbacke comme nin ko waxee rek moom moo ko fi amal di bis bu rëy xam naa ñu ngi kenn tamit ci jëwriñ yi sëñ bi tur bi Baba Ndiaye Serigne Baba Ndiaye kon moom it mu mel ni kenn la ci jëwriñ yi waaye kenn ci Baye Fall ñu fekk ko fii sëñ bi Baye Baba dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi rawatina Moukhaddamatoul TV. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi nuyoo kenn ku ne ci turam ak santam di am mbégte tamit ci lu mel nii ndax jamono ji fi mu toll nii li mel ni Serigne Touba sancan ko fi bàyyi ko ndaw ñi buñ ko dee doxal ci dëkk bi ñun dañ ci am mbégte am te kontante ba tax na moo waral teewaay bi tey jii ndax ki nga xam ne moo tax ñu sanc bis bi muy borom Gaawaan daa am lu rëy gi mooy Serigne Touba da koo mayan la nga xam ne moo ne fa moom te Serigne Touba moo ne maye ka la neex Cheikh Anta ma neex may naa ko li fi nekkoon jaay ka am njëkk Cheikh Ibrahima njëkk jaay naa ko li fi doon jaay dénkaane ka nga wóolu borom daaru laa wóolu dénk naa la fi ne kon Cheikh Anta moom dañuy jàpp ni lépp lu di xéewal ak i teranga ci yoonu murid moom la ko Sëñ Touba may waaw kon loolu moo amoon tax ñu am mbégte teewal fi daayira yëpp nga xam ni ñoo wër Touba ngay ñëw ànd ak ñoom ci bés bi ñuy royuwaay di ñenn ñoo nga xam ne ci waa kër maam Cheikh Anta ay jàmbaar lañ ay royuwaay lañ loolu moo tax ñu teew ci bés bi teewal ci mbooloom taalibe bi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Baba di kàddu yoo xam ne mi ngi tukkee ci jëwriñ Baye Baba comme noonu mu ko waxee rek bu ko defee tamit ñu ngi amaat kontaan ak mbégte comme ni leen ko waxee rek mbokki site internet yi nga xamante ne nii ñoo ngi teew fii tey rawatina Moukhaddamatoul TV ñëwoon ko fi loolu bis bi nga xamante ne nii sunu Serigne di Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Asfale moom Alaaji Serigne Tako maam Cheikh Anta moo ko fi amal di benn bis ci bis yi bu ko defee ñu teewoon fi rek waaye tamit ñu ngi sant di gërëm di ñaan yàlla sa borom doolu ñu tawféex te defal ñu sutur ba lépp loo xam ne naal nañ ko ci bis bi rek yàlla nañ sa borom defal lu kawe suñu njort xam naa bu ko defee lii mooy li nga xam ne jëlee leen ko ci waañ wi xam naa dañuy bàyyi rek après war nañoo duggaat ci kaw ci biir kër sëñ bi am interview bu ñu def ak moom bu ñu paree doog a jàll ci cérémonie bi kon góor gi kàddu gu njëkk rek mooy lan ngay wax ci site bi di Moukhaddamatoul TV. xanaa di ko sant di ko ñaanal
mboolem fu ñuy dégg siti yàlla nañ ko dégg fu faw ko dooley Serigne Touba ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ak seen taxawaay wax dëgg yàlla kontaan nañ lool macha allah ñu ñaan suñu borom daal ful ko te yokk ko dooley Serigne Touba. ak sa dooley Serigne Touba kon loolu mooy li nga xam ne jëlele woon na leen ko fii ci waañ yi dañ leen di jox rendez-vous rek ci kanam tuuti ñu dugg génnewaat yeneen bagage. maire boobu nga borom boole nu ñu tuddati non maire bu ñu tuddati maire Say Ngom waaw. salaamaaleykum yaay booy neen def bàyyi na nga am jàmm maire bàyyi nga jàmm baax naka taw fee bàyyi na nga am jàmm baax maire yaay booy maa lay siyaare de bàyyi na nga am jàmm naka taw fee yaay booy yow gëj naa laa gis daal yaay bàyyi na nga am jàmm cuuna naka taw fee salaamaaleykum soxna yi na leen def daa mel ni yéen ci kawam de waaw ñoo leen di siyaar ba di leen jox seen wàccuwaay rafetlu nañ baax liggéey bi. mooy jinne caméraman yi borom baax la yàlla na ko yàlla ak Serigne Touba